Fatou rek lay beggé Fatou man ci bëgg dëkk la goom Fatou ngay yapp sa ñuma ko dé yapp ko sét ko yapp di nga xamné ci son Fatou mo man avancé ya man ya ëpp doolé ya gëna neex ndé gañ wër téral say gan wëru kor ya ca man ci son Fatou amna bëf ak ginaar ci son Fatou do mi réew mi ñoo ko défaré sét na sel na Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Badara, jox ma ling ma dan jox. Do ma gisse? Tay ma gondan dan. Moy sey kat de. Da ngeen bëggone xam sama secret waaw kay leer bi moy jeton plus classique tangu ak asayam amu ci moro ko dugg fekk ko fa ci ñeeg gu yom bi moy madar multi usage bi mené ci bëpp boox ak madar cristal bi bu parfumé bi ak deugar bi nak moy noura luñuy wëc ci sa bu yépp ci mom mi la dajé nonu la yombé HD industrie moy suñu nivel ku doon la ci fali ngoy ngi ni waaw première dentifrice en poudre au Sénégal moy poudre magique sourire dentifrice bi gën ci wéxal bañ té di len jox dentition bu rafet tek ci nak mu am gel dentifrice bu ñew fël ko gel dentifrice magique sourire momit sa kan lool té bar ci gemin lu bess sa bess poudre magique sourire citron yexina muy wéxal tal sa bañ boole ci xet bu sensuel poudre magique sourire limon la lay tégal ni dé Lenen li bes moy poudre noir au charbon actif lool la ñepp di wër poudre noir au charbon actif dafa ay lool ci ay tache bañ yi leni cigarette ataya wala café yi di jox tek ci nak mu ay lool ci ay kari xetu gemin ak plaque dentaire xana du magique sourire mo complet ni xet bu neex baxé ci yaram nonu la baxé ci gemin ak fu ngeen mën ci nek ganna yu len sen spray magique sourire sen gamme magique sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi pharmacie supermarché yi wala marché sénégal yépp aduna bi dafa bari ay pak ay choono ak jafé jafé lig lig nga jëm du soti waye nga ciugat ngir am dundu gu tey te neex lig lig nga wut dara soti wul nga ciugat gëna gor gorlu ak enduro xam nañu bu baax ñariñ li ngeen di xaar ci seeni appareil Enduro dañ ko défar ngir mu yombal té neexal seen dundu ci biir kër gi. Xarala yu bess yi nga xamni do ko fekk fenn fudul suñu appareil moy baxal tay défar seen dundu bis bu nekk. Ngen liggéeyé ba journée bi jeex dara gënul neex nga nekk ci jam ak sa njabot tan leen enduro ak ay xaraleem yu bess ngir am ay appareil yu baax te wër Enduro, marque bu baax té mëna yag lol. Electronicor, partenaire des grandes marques. Ki moy kan fala jogé fu mu bok dan moy santam. Ya ñoy bokam Baguma kurak sunyu askan
kigela kewal kilau benyenyo begel dume. Gisane buntu be ko man ni ci suma la fo dem fo ci fajar gi wa papa yow kagn nga nax nak ah ko lo won damay dem keur Zainaba jeuk jeuk don jël tay Zainaba la jeuk ci don jël wa mu mujjé ah ñepp content fi meni ah wo wa lol sax warumako laaj lol warumako laaj wa ndax am ngeño mom kenn fekkul ngeño ci bir keur takku ko fa jele ko fa dem diko jël te fek ko fa dara dang fay fek dara rek lolo tax giir ñu diñu wër lolo motax giir ñu diñu wër xamni dañu fess tel suñu place mat leenu doon bu ñu amon jom nak wëri giir ñi ni ñom de nga xalé bu digeenu bala maysha goru bala maysha ko wara jël waaw ño mérité wuñu fi ndax ñun bu ñu duyé suñu paan bam fess ño waru ñu ci sangu ñom il doit pas laver waaw ñom kay dañ ñoo bañ bëggu ñu luñuy bëgg ci suñu goné loolo la wara wan ni li ñi ne ay patial forox la duuli kessa la ñun balay may sey ah wallahi ne ah ay way amna luma naqari Zainaba ngani boy bi ku couché na ak mom papa dal lima la mëna wax len la moy fofu dal neexon na fecc ma lepp neexon ko la ta fat mom ndaysan da joy yow from joy mara dama contane ma xamni li mom dafa Fatma Thiam mo gëna wëlu mo gëna sheytane ñep jël domam ci taf ko ci giir ñi ba xalé bi couché ko mu na nday joy ah da contane kessé nak contane di nga joy nga ne boy bi couché na ak boy bi ba fay ay bum yaako ya fay yek Papa, man may dem ci bi dama yakamte instant ñom daba ñepp ngi fa man lañuy xaar fim ne ni ambiance baaxé tok dama dugg changer yi dama man genn na dem daba cham papa attan daba cham nga taxaw ma daba cham may imbécile deuk daba cham du tagoul ah daba cham alkali lay wëri waye fula fay do buru Yo, umi ma yo li ngay def ni yo ya ko tay. Yo loy melni ku nan safara jambour ni, yo nga ñew ci kër gi fen fi fen yu toy xep ci goné gi. Ye fi de loos xamul man la gëna bét. Ak li ma xamal Zainaba yépp. Mbiri fi lu mujjé tol. Waye nak est ce affaire yi ndaw la? Est ce nekku luñu fabrique? Parce que technologie bi dafa avancer hein. Da yow sax, yow buñ la waxé waxal loy wax Ami Mbay di yow ya manké. Djel ma lay def ma lay indi sa information yow buñu joxe information do vérifier ba xam valable na avant ngay jubilé ha halas mbay yu sen nga aydé yow est ce que inverser wo role sax ku dem yow mi ya amul ndaw ba par di ko jinn Zainaba ah ni ñaaw dama ak yow ba fofu mën na baña ñaaw nak kon yow da ngay duté sama téwu mbop ma ko sama bop nak rek lén Basse, si lo ne, ni nga def tay. Waye Ricardo. Eh, hey, ogga. Tay kulo mo fi. Rak. Yaw nin ma def nak. Ah yaw. Yo war nga ma wax lo li may wax na ma xale be amul ko. Nakata aram. Hein? Bo ëllëgé bo may joxal sa information, nung ko vérifier la, man nagum jëm la.
wote yalla gën bu nit ka bo mo nga ma fekk may traité ni ma xam nga du jik ndiag rek ki moy ndiag walon yow mi li fu la yow bo demé bay yak nit sax nga tek ko ci heure ak ak tek ko fu leer nañ sino yaay dess ak sa gatti magum demu bu toll ni man ngeen wax lo ma li ngeen may wax lo han bëgg ma toroxa do la ni tok ma narona ak gatti go xamne amna ko sax ba na ra yak sama digënté madame sall pour la yenn yi duma ko nangu han ta yow nak li nga waxal ki mom xalaat amna fuma ko xalaat eh dama ni ngeen dimbali ma sen kanami ni dexe mi fanan buma kenn pomti pomté ya boy xew mo bari ciono nak dama ñew nga yoy xew duñ ko bëgg way bay na ciono nak sen xew mba neex na yi neex na mom xem mom yaay neex ay mom foko tak wessu nako mom na de juma expliquer na ma lepp xale bi wacc na alhamdullah rabbil alamin sama xol bi da sedd guuy comme glace tay ndon la def han es di sama xol bi sedd na comme glace gis nga ñinu fajar kuko xagn sa nday ray ngako machallah dama contente en tant que dom bala mays waye nak ñun li lañu xam suñu xalé yeppay wacc sama xol bi dal kum baru glace ay waye dom yalla na ci wër top waye di ah gatché luñu de wax deug yalla waye de yaay continuer man continuer sa xol mo sedd rek dama contente rek sama xol be sedd rek waye du dara yaay xamna du dara sa xol mo sedd rek waye man lima len xagn may ngi ñaan yalla juma ci fay len ko te amna yaqeen juma dina len fay bul wax lolu sax de fiñ ma don c'est tout que suñ mo fa fiñ ma don xagn ñu ma fa ñu gi ma don xati ka lu xa waye ko du ci lepp la xa ngeen may tim dima tibiti be melni ku tim ciet cepp len ma wat bu ngeen manqué ñu leen indil information te def leen say investigation sama yoon nekk ci waaw bu la neexé du neenga légui da nga firé ku na yalla lé tama dat baay man sa yoy yamalé ko sa mag di man faalé ma la dunduma la mala gëna réw bu ñu xé ngay sin sa bañi melni piano xam nga réw té yi nga wax nak yow yow bu yabo ki ki yaakar ko ma ci mom dara sama wax jaangi dé ki sorti ay so ba na daal ma fa do top ci tim sen kat yéni wéj wéj ku won jox sa ko dengalé eh man bo ma tele won xam nga dé ngay wi no war nga li jaa yow war nga li sa yu demon tay way war nga li eh bay jam sak sama rek da ba jekki dé ma ko ma ma nga fa rachete bopam ay lo ko ma lo dé sa kisi souf mo diko nuyu may fayé bakkan di frux frux melni kuy xentu lu xassaw ki du fay nit ni normal ki de xol be lang te bo xolé tuti mu dag xaliss bu mu terelé domam bi si man la jogé ci ban xaliss ah man ma jox ma xuja xaliss pour mu jox ko fatma mu terelaté ami mbay yow yaay yëkëti xaliss joxé pour ñu terelaté sa kër ga te yow waxumako ami mbay tamay sa ñampé ak sa nga war ma wax li muy sama plan plan b yow yaay fako cher yow ya bo dedet da nga bon da nga iñane ndax bo ma iñane wu bon ding ma wax li ma tey ko mu nek sama arme xamne bu xewmi di jax ku ne di cial cial li ma dud len ko par nank yow sa xass interlé fe ti madame sall mi nat bi la len jox abassin nak munuma la wax lepp nak dama tam sama tok ba ni yow mako ci fin man l'essentiel man fegna sama soxla atteindre na sama cible lolo ma intéressé baba man ma lay dug dem nga yow mom amu to ga xam sen fi dama ne won dama fe wañi problème be taxon nak mom la do ñew diko régler ci waye xam nga ni damay dem luma fi tok sen koku di ma fi fek may dug diko nok nak mom nak la xif waaw yeena xam nga ni kumba day fête bu la fi fekke rek na yow dem ak amena karaw pokotana bu bop fumuy fete wa deug la way basil du bu keur deuk ndoy mang lay gis nga fay dug bu yobu sama ka jappal na mama may jam ak say ka yow say ka ya koy tassare say bop yow yaay feral sa bop da nga fatali bu ma sonal nak sa say bu yanta be ni nit ni di ba waxtan dem moy dulal way nañ dem na dina fi geb comprendre na la bet papa yow fo demon Tiam. Tiam sama xarit bi Toulay Baw. Mom la yamalo ndayele won. Mo ci ndayele ga la dem won. Askor du fen ta xew ma nga nekkon.
Pam ban xew alkali nga fekki won yow boy dem nga taggo sax bokum jëm mu ton yow di genn sa kër bay taggo ko moy la ngay defi baxul xam nga ni do jakarlo man ni ma yaangi dem kër alkali xew de yow alkali may la do am di tak jaban ngay difa dem yow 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 war nga dugg kër alkali di jakarlo jabanam jabanam door na la bëgg tepp xawma da nga sañ sa di jaayu xawma da nga tak gëraf yow lo fa sol lu mu ser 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 amul sens xam nga lu ta amul sens nan la fa def yow alkali bu doon jël ay jama di la ko xëppaki or di la ko xëpp waro bëgg lennam med mu aw sax war nga fa sekhlo aw wa cham do wax dank ma tax dekkendo yi taw dekkendo yi xam li alkali def ki dekkendo yi xam nañ ko waye ki sa dom la sa nawle na nak waye dafa dekk ci dima gatchel waye ki nekatul xale nak ban tamit loko bëgg wax rek mën nga ko ko wax ci sutura ta kenn dula deg waye ni nga koy waxe ni nak wax deug yalla cham bu na sama sago nga wañu ngay wax ak mom ci bir neek nak mo tangal sama xol ci fuma neex ak numa neex la ko koy waxe waye sa nawle la ah sama nawle la bu nekkon sama nawle dina ko jut ci fara tak yalla ak sunna mu top giir ni ñu def ko liñ koy def bañ domam ji mu topati ci di yapal yapal bo ba tay bo gisee wax la lol bo ba tay yank koy wax kom niñ ko wax duggu na ci nopam dina gor gor lu mu meun yow tamit gor gor lu wul bu gor gor lu won do dem ci xewma legi nak bo fekke da nga am man luma lay wax nga di ci tek baat wala mu lay nakari wala nga am lo xamni day gulnandat sa xol bi ngay am lo ci chabu xek de ma nga mam di mberembese nga genn keur gi abal mako dombu jigen kuko genn moy demal torox ji ci biti melni mari mar ni dama ci me ko ji ya war nga xam sam papa juma mo taxoma na makoy def sam papa gudi ndab mu mën mako tepp gat na bu mën mako burutul waye li mu nek dima wax diko dekke sama nopp bes bu yalla sak jurma tax de kon demé na nenene ki moy kan fa la jogé fu mu bok lan moy santa ya ñoy bokam baguma ko rax suñu askan ki gel ak wal ki law beñeñu ma gel du me ñu pan ci jamm alhamdullilah yalla jamm bi sama tanki nak tay tank cyant la ak kërëm ndax wax dëgg fa neex yalla am na mbékté lool ci yow ndax téra nga ñu fa wacce bari na lool té kën téglu ko vraiment la xeb na ko nak ndax té li ngeen fi andi suma señon tay lam leen jukkalé mo koy ëpp waaw waay li ngi fi indil suñu dom lañ ko indi ndax dom gi ñoko jox wax dëgg fa neex yalla bari na torop té nak xaaruñu ko won nak ci yow ah mais xam nga ñun ñeñu mom moy loolu dañu ñimé teranga waaw dañu ñimé teranga té ku ñu door ñu fayu ah gis nañ ko nak gis nañ ko ma sha Allah gëna ba nak mu nekk xalé bu yaru xalé bu téy bu dal té li ma gëna neex ci mom moy gaat na tank té lijeenti wu lu yoonam neeku ak jamono ji ni mu yakko loolu ñepp xam nañ ni lu jafé la vraiment xalé bi dal yaxuna ma sha Allah ngayena ma de bu mel non dina togn ndax te nak askan yu mu bok dañ di askanu sey dañuy sey rawatena nak man mi di yayam ba deug yalla kon donc bu deful non dina ma jaxal sey rek la ko sante nena ko mu sey ba de teet ku ci nek la nga nampre ngay taxamte ko masuma gaddu ndabal fay Wow, quelle surprise! Ouais, qui nous sommes Comment tu vas? Ça va? Ça va, je vais très bien et toi? Eh, l'événement là, dès. Hein? Au Bukhari, ça m'a bien que. Dès qu'on a mouillé à Kadem. Mais l'humain de Kokmo est sébi, il n'est qu'à Kadem. Hein? Qu'on a gassé ce soir, t'es ce gros. Ouais, de mon conseil, c'est là. Ah, Rafaël. Ouais, vous n'avez vraiment. Rafaël. Santo. Desan. Gurum quoi? Ndax teranga yim ñu indi dafa bari torop yena ko mom vraiment té nak jeyna ba ma sha Allah qualité yima gis ci yow rek la gis ci mom ah may bayam waaw wax dëgg fa neex yalla bu nawe pas raté son éducation may bayam gis nga raku jambour dafa fekk na bayam mënu lek dombu jigen rek fo nga baye ku mu sey waye gërem la dem rek
Dam? Dam? Mission. Mission. Hi, patron mané. Mané yalla xamné man ma ay mission yoy. Ma musuma man da chauffeur dawal. Dawal ni lolou lé lé la ma ci dawal bobu nak la soxla. Dama bëgg ci biir auto bi. Wa. Bo yobbu sa patron. Wa. Nga nek samay bëtt, nek samay nopp. Lo fa dégg wala lo fa gis bo ñay wax mako. Hein? Wa patron lolou mom ba lolou gor mom nako wax yoy wa horu lolou damay ragal da xagne si de kan mo lay dak ha kan mo lay dak kan mo la wara dak wa dama xalat nak lolou la xalat yow man rek ma la fi meuna dak xam lo lolou ha wa man rek ma la fi meuna dak deug ken mun lu fi dak wa te patro lol dundou ay fe nak yo ay affaire socialate ha tout lolou yo ay fe nak socialate yo contano ci nek samay beut wa deug wa lolou kay mo beug na do gis wa bo ñe mama koy waxe man la gis na ko ma am kum doon waxal bo dege man la am na ko ma degu muy waxal lu mu meuna wax waaw de lolou kay lu mu meun di wax na bu defé mani la def na wallahi bu jadde man la am na fuñu jadd billahi ya ko wax de man kay duma sen patron lolou mo abou sam xena ba dara dula raw duma wacc auto bi tere digeur bi ni la koy fete di ko baye xel bu la koy xol fi billahi ni su wacce doto ko am ci retroviseur bi ba dama koy top d'accord legui nak ma la ko tegal ci ndek bi li ni di mak wa ya ko man tank ma ngi contane rek ya ngi contane lu romb sa salaire ding ko lek ci man am andet li ko ma ngi dem wa ay dem lek ko de na sa jam tan ka cela yo ko se ya ko mom merci té limay wax mom yeen da ngeen am ci mom wala ay kilifam ngeen ginaaw dalal na seen xel weso gul nak mu def nak su dul nonu ngeen jël yett door ko am ngeen door drapeau ci ni yalla nak kërëm la ñew nak té vraiment xalé bu yaaw la comme je te l'avais dit alhamdoulillah té rëccu wu ñu sey bi ben yoon alhamdoulillah xana rek di len ñaanal yalla la fal len ciat ba paré may len njabot bu barké amin waye nak mak sama li nga rajeunir lan la ah da ma sé da nga rajeunir li xalé nan dama ubi rek soldé sama ubi rek lima ñëk dal def nga ma rocci sol ko def nga ba mu baax vraiment content nga torop romu na fofu yaay sama rap wa mak sama ma nga ñëw dem dedet non mu ma xaar gari kër ga nak bayiwu fa kër na nak ah fatim do tey ki mu ñëw wana kat mu xaar añ baay leen ma dem rek baay leen ma dem Bienvenue à Aquanic. Aquanic, ce sont des appartements qui peuvent aller jusqu'à 354 mètres carrés avec vue sur mer au niveau du salon et de la chambre parentale. Aquanic, c'est 13 ascenseurs, 2 piscines, des portes sécurisées avec empreinte, une salle de cinéma, une salle de sport. Aquanic, c'est le choix idéal. Séniguindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal.
could just sabab fone gamal sabab sabab assalamu alaikum senegal li nak yena komom gis lu bax djel ko djox so dom na tax mu yok djom nek bankat gam sa bop nango liguey lo gam mu gam lolo gam ko gam ne king bi yow lay don waye li nana de waye eh li nana de ci yow la dess loy monti duggu nang ciowane jom je nek ci modou boudé football sadio mané genn pikine diko ñafé xex ni fikine tabax galé police maçon usine marchand ambulant bék ñepp ñoyal ku nek na gëm sa bop fo monti nek nek bo dé dox té do gessu dara dula téré nek yusu ndur kèn xam ko won da percé gëm ko nek king même baba ñami da gëm bopum xol mo nek waye li nana dé waye eh li nana dé King voit son rec. Yow fi lan nga fi wax lan yow fi dafa wax dara yow bi nga togi fi ba tay lan nga fi wax ay teral nga ñu li suma len teralu nan lay def li nga fi wax de xam nga bu fekke da nga ñewon do xol nan la togi gis nga li nga fi wax ni won nga ko vocal adina gep tek seen ba deglu ko mo gan xam nga ne fi waxo fi dara lu ñor ñak fay day bëgg de mënuma ko gis rek sama xel du dem ci bañ ko porter plainte ñen rek ñu porter la plainte amna lañ lox ci biti reyna ba tax gay duggu non di muña ka rek man ko yal tamat ah det nak man dama bari jam yow sa bop xam nga ne kuma jotel moma ton wa ana bari jam ci ana bari jam ma nga non da nga gungé waté bay bise lan la yow bu fi sa goro ñewé set ci la yow amo xélu gungé ko man ma sauver honor gungé ko lolu ngay mer yow da nga sauver honor ni wa da nga sauver honor mais ya waron gungé mu xéri mi gungé wo ko fa yow lan ngay gungé ki yow lay set wala man lay set lo ci gungé mais loy xaar makay gungé yow lutax départ gungé ko yow do may jam ma ngay da nga bis non bo taw aka doyali yow ya manki waye nak man nané lo ci def rek man nané waye nak bu faté né man dama di djé tok fé ci sama place kon donc lepp lo fi def rek defit la fekk na defo nako bu yag sa xalaatu dofi mëno ka bay xana du lumay xalaat yow mo nek sa bop bi umu khairimi sama rakk la ki ñoko yar sama kanam la magge defé nana du fofu ngay xalaaté yow ana rakk ana jigen ak ana chamagne fi né sénégal pays de lumière
ici tout ça c'est deug nañ fi lu nek netal nañ fi lu nek xam nañ fi lu nek tay jot nañ fi lu nek gis nañ fi ko xamne day jël nit ne jigenam la tuddé ko do albeuté ko tak ko jabaro ko yow baaru fofu nga jëm waye nak boko defé wacc ndax laaj ma lutax dama ma tak andi may sa deret lolou man na né waaw pure et dur nak ñu lay déta way nga dem tak ñaaré lu gëwul andi ma tégal ma ci biir kër gi né ko non ci kaw kon nak bo také ñettelu gëer dérangeuma bo paré nak dang ci daldi ték rek ñentelu lawbe muy ndëj gap ga nga tej buntu bi mo la déssé dé la néen ta tous nak dama luma jaaxal yow sama rakam mo fi ñu ngi tebbi daldi palpiter ni kon yow Fatim Thiam da nga fiir ni té jaloux yow li ngay def ni ami bay moko waro la def ki nga may fiiré man nak titi wayam bi tay la koy doga gëm dé amna ño xamné fu mu ñëw jéek yi am problème dé ki yow mo la yëngal ni ci mag bu tonna yow yow mo sa fabé nga ma japp ci kër gi dé tama nga ma tuddé ci man ngay fiiré non fiiro dé da ngay soop ni rek quoi bay palpité é li du soccer way palpité man may palpité yo xamoo kuy palpité man nana ma gap gap jamb bay palpité yo buma wax lo luma bëggu ta wax nak bo manké man do ma mankel ndax triple jeek la bu ne face mo bir keur na fex sama place to data mayel mayel fum dem tagul ken de mom nek ne rek dem mayel tagul atelier bi ken dajek fek rek dem dajek rek dem ba dina ma fi fek wala mo mu fek ma keur ga mayel ci mayel mayel dafa def ni damay fowaye ba ko ngon rek assalamu alaykum mang leni ciar cham babel dem ba cham papa mang lay ciar borom ne was degal ganar bu baax nen ak ciujam ndeysar yeyay borom deug la togal ko woni la ko woni fay la ma am nga jam rek ma xere yaangi di na mon na la lol ma ngi ni papa kagn nga ñew wa fadi rek nek ci dekk bi daw rek xam nga fi may wax ak yow mom voyage dafa takarna ci lol lol ma xam ni tukki dafa metti waye ñep mo ñu nek ci mbar yi deug la li ngay def ci senegal jeppu wunu la mar mi jitu na sama juddu bay ay baye mako yoron ba sama bay yor ko ba jox mako waye boy xam nga ni ku melni mayal ci mi ngi li ah wa exil yow ki da xamewul mo dafa non def togal taba Cham. Maga def? Mangi rek. Togal. Maga def? Dama ci lon. Ma xere de. Ji limu la rawé bari wut. Ah mais mom. Lay di da dafa melni da ngay na yeugante. Neexul mais mom pour ay la de. Hmm. Lay. Lan na xamna ko te. Ga. Kuy wër jigen bu jongam. Wala ngay wër ku taru mba ku jek ba ñew ci mom. Ah. Da ngay taxaw lek koko de dedet lek koko xam nga lu wax lek koko yena bokku mam muno ko lek muno ko ciat ci ñaari mama bokku gis nga man sama xex moy bala mañ sey seet bala mañ sey bu lu kenn rax bu ngeen sey da ngeen wara sey ñaari jabar la yor mën na la ñettele am nga droit sax tegaat ci benen bala may sa muy ñeen deug la sama dom la may ñaan may maye te meun nga ko yorit masallah bo amul won dara yit bo mako ñaané ma may lako te karma sallah yalla denk na la ko mi ngi ni pa de mari deug la deug la nek ni di Imran waaw soxna ma def sal na ngeen def ñu ngi sant bu baax naka wa keer gi ñu ngi sant alhamdullilah ana señ bi xalé yi ñi fi ba ñepp ngi ci jamm ça va alhamdullilah gis nañ sa taxaway kéro xew waaw ndaysan rafet na jërëjëf sant nañ bu baax kay alhamdullilah kéro nak nit ñi dañoo bari lool deug la motax sax jottuñu ma wona mëna gisante ak yow deug la jottuma wona mëna waxtaan ak yow it deug la motax tay nak ma xawu feex rek na fi jaar rafet na ñew ndokkel ci la jërëjëf waxtaan ak yow itam nak ndax wax di yalla
amna yuma don deg yo xamantene rafetlu wumako ci mujjantel gi biñu démé ba yalla dogal sey bi am ni ma sant ci yalla lol waye mané won nak dina ñew waxtaan ak yow ndax amna taxaway yo am yo xamné amut kenn ku koy deg ko xamné dina ko rafetlu wala mu nawla ci ndax day am yo xamné xébel lay doon wala nit ki man nañ ko tuddé ku yek bopam wala ko xamantene dafa umpulé diinem ak taxaway ndax nit ñi mom ñeppay am gannaaw ñeppay am na ku ci xép kenn rek li ngay def njumte la motax dal sant na lool bi yalla défé nga amuk soppeku ba nangu sey bi ba nga xamantene tak nañ ko ba nopi lool mom mang ci jaajeufal bu baax baax papa doma laaj sama xalaat doma laaj tax man bëgg na nek ñetté da nga jëss décision sa nga laaj ma nga melni ko sax xalé bu laaj yow amo ali jëss nga mak dina ne ci souf di gis lu xori xalé na ca kaw il wa rien gis nga tay fofu nga toll man ak mo xamna li limay jax ci fim toll ni sa awi amul solo deg ma nak gis nga papa ndaga man mom da buñ sey di nga gis bala mañ sa pur sang xam nga deugal li nga wax wessul ma xeri ciam doomu goora ciam daba ciam kuy baamam yo ya baam yow ndaga ciam ah man ndaga ciam kuy maamam deugal mayel ciam ciamay maam lo ci jur bété bété deugal deugal di ko na sedd sama bop waw di ko mom diram di gennul gal gi ci fiit lepp lepp ke ki di ko na sedd sama xol ni la ci def am ray lay est ce di ko dal moy ko de am na ne ni da lañ mel ni da lañ ci ñaan ki li lañ ñaan lolu ya ko mom de pour yow la ah waaw du pour mom de mom crédit la ko jox ne pour mu jënd crédit am ki da xana do fa pat crédit ci adina jëlal sa xaaliss bi jëlal ya ko mom yena bokku mam ala ko wax jëlal sa xaaliss té man la contane na waaw yalla na yalla contane contane na bul may geuti wo téléphone nak wala damay geuti ya son papa néna la may ñaan may may lew na la doom fo rek lay bañ man fo rek ah appala may sa du fo ande paré na fo rek lay bañ yar xamuma ci jaxa goro cha may sa bay deug la waaw man ñu nga ca may bayam deug la may cha may sa bay deug la jaxan mu nu fa am dina fi ñew parce que dafa sama ben xarit may xol yi waaw man won na fi jaar nuyu la ndax kom ko ñew na ta bu ngi mo fe baña jaar waaw man won na fi jaar xol la far mayam ci mais tuké go fan yi dedet bala ma tuké fa ñu dagaral digeen waaw jeex jeejeef cham ma chef jeejeef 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 cham cey moy punkal de ema malin ma ngay duk ne mi ngi melni balen yoy ci biir geet oye papa milliardaire la han papa yo xol nga ma xere xol ma xol nga ma xere doxam gi très bien li nak mo lay may wonni da nga nil ki la nga gis sama mo jara xol ci nit man dokk lay maye nit jabar dokk lamu dokk milliardaire fip dokkam li nga xam gone yi legi yi dinañ ko am dokk lu sour li xam nga ni kuko gis xam sour na sour ci park yek fune ya sour na bir bi sour gi yek ba ci dokk li mu dal di def ben montage fi mu melni do dal ki ya sour borom dokk lu bax li dokk milliardaire la yore lu may doye mu ci dokk kelew ti yow dinañ ci waxtaan mu may ya li ci am na 5 millions nek fo din indi dafa ni wetti ma dox ma ñaar 5 millions wala ci wa am ki mo ci jundi bi fi reju ndaw day bet legi nit fekk ma fi dima laaj fa joxal ma juma tiam joxal mako argent de poche am ndugo juma tiam wala me nga ne ko juromi jundi jox ko nak buma wacce dina ko laaj nang koy woné ko téléphone laaj ndiko joxal na la sayat ñom bi mu def ko argent de poche am bu bëgge yu sew ban ma ngi wa de taxi de bu dox ci mbéd mi ni nga mel ñu lay chatu lay bala ñu def ni sama xéet wi dama koy tassaré ku ne di ci dugg jere def imam waye du xébel sax ndax yalla mo bind ta yamalewul te ñun dañ ñu yar ci dérèt bu diis dañ ñu yar ci xam suñu bop dañ ñu yar ci ay valeur yo xamantene ni mom rek nit ki li nga jang rek gay tari
wax deug fa yalla bu cieur yamone day am ñu gedd sen pos ndax yalla ni mu bindé ta yamalé wul non la bindé xéti ta yamalé wul vraiment lool rek la mais du tiagé né sax wax deug fa yalla dama ñaké ké sa wax ji wala dara waye nak lu yamul dafa yamul rek maniko lu yamul dafa yamul rek xam nga yap ak jeun mom kenn duko bolé ma waxtaan ak yow rek ci walu diiné moy nit ñi mom yalla da wax ne ma leen bind du wutal leen ay askan muy waaso yi ngay wax wa xara rek wutal leen ay mbokk ak famille wa waye walu ngeeneel gi ñi nak nit ba nga naan dereet du for ak dereeti nangam ci deggiñu borom bi mom amu dereeti gewel amu dereeti geer amu dereeti ñeñu xam nga suñu borom lu mu xam moy ku bax ay jikko motax mu ne inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci nit ñi ki gën ci yeen moy ki nga xamantene mo gëna ragal yalla ku la gëna ragal yalla rek mo la gën tay ku febaron dem ñu war ko may deret ndax bo démé ci banque de sang dañuy bind né deret bi deretu gewel la bi deretu geer la bi deretu ñeño la kèn du wax lol dé ndax war nañ ko def nak dedet parce que deret rek la yalla xam deretu geen ñu ber leen deretu gewel ñu tek ko ni deretu ñeño ñu tek ko wa parce que yow ci xamna ci tollu way bi nga tollu motax sax deglu wo sa bop ci li ngay wax waye nak kay mo waxat la leen lo xamantene nga ci bayyi xel ba jëfé li malay wax ni moy ab julit buñ ko xasse ba wax ne ko yalla wax nangam yonent bi wax nangam do ci dugalati ay xalaatam lolou shaytané mo koy def ci bop nit nang won na kaddu yi nga don wax yépp lata ñuy tok ma dugal ko ci kaddu yi njumte waye buñ xasse ba tok man ak yow manela yalla neena yonent bi neena lolou amatuut xalaat bu ci nit di dugal naan waw waye waw c'est-à-dire waw ni la ko gisé wala deet motax amal fulla ak fayda nga xex ak aada joji nga xamne yag na sonal nit jerejef imam contane na man sax rusna wax deug fa yalla parce que li nga wax ni yep man munuma ci dindi dara xamna ni nak alkali mo waxtan ak yow moto suma sañon ba ngay ñew da la waron leer ni alkali mi ngi tok nga ñew nga waxtan ak ñun ñaan ñep ndax man tamit suma sey yenguna ta lolu bugumako ndax man xawma lu dul sey bima yewoo ci aduna ba tay dama dugg ci loxom sey xawma ko dul mom donc bëgg na dal nga ñewaat fi mu fekk ko fi ñu waxtan ñun ñep lima nakar yep nak ma wax la ko baxna lol de mom duma ko bañ jerejeuf man xamna duma am togaay duma am togaay li rek la ne won nañu waxtan ci yow jerejeuf contane na kon nga gëna gor gor lu bax inshallah jerejeuf o fa gëte dara dafa mëna jënd ci addu taw nañu addu le france bu le patalis madam yow mom gaw nga di ngay jabatou ngay di kebatou lan la am yo sa dem bi da gaw sa li lan la daba yo xana demawon mbar ba wuy ci sa papa yaay mbar ma la jubi gis nga dama len di won de khalis bi man jënduma fi aduna toll valoriser nañ khalis ba fokk ni lepp ci aduna khalis la mais yaay xol du om bañ koy beus man li yeungaluma kuma xol jak wara xamni man namuma xaliss ba tax nga dima jënde xaliss ya boy man ma la jënde xaliss yow sa papa mo la wo mom mo la soxla wolu la dama xam lum la don doye sa papa la ma don doye xam nga ko sa papa la ma don doye yaay yow xam nga ko yeen ñaar da ngeen ma jur ba pok ni fakk ni ne ëpp xel ëpp leen ma xel gis nga sa papa suma soxla deug fi la may wo ci biir kër gi duma wo mbar ma yew nga top ma so ba tay jugal wuy ji sa papa jugal wuy ji sa papa solo li solo la luma genn tek nga ne ma bul sol solo lu correct solo lo xam nit do koy gis apprécier la ndekete yo da ngeen ma nasso nonu dal ba tek magi ni rek dara jeno wa dama jeno mak soxa def quelques courses yam gëna xam dorantou dam ba am na solo yang pour non na den xawa do yo do ba ma haye ciao wo si pati ci mais ce qui mom nuyu mo wala mom daf ma gisu kala ha soxa yow lo bëgg ki nga humilier fi sama kanam toroxol ko bam ne tok yow ki ni ñakul kersa de
mais liñ ko def motax mu réagiré ni mais nak da may ñu ko bax gis na ci xew mi aw moon suma taw ah bon mais da juk ci chaise am def ñu taw ba doom nga chaise bi rek yo la lay jël ay di def doom ay chaise ah du yaani geewal do sék ak mom loolu ay may kon kay donc bu lo joxé chaise war nga ko mëna doom ba nga bañ ko jël du deug setané nga ah doom day ku setané nga lan la koy doom ci chaise ay deug nit ah bébé nak li mo tax nak sen affaire yi ni ça tient pas debout yi nga wara génné sa bop so bëggé dundu nice la preuve ñun ak ummi ñoy and est ce que mësna ñu am problème du nga fi ko bëgg goor mais bëgg lom nak té gissana lo toujours ni mako jéppi wé won mu top pakku rek melni gaddu koram amala la bëgg na nga bayyi jambour fi ummi geewal pakko di geewal ñom ñaara mëna and muy 1-1 ya ko fi waxon kat yow xam nga li ma lay wax yow xam nga di ummu koobu bu mag la xam nga yow dof nga nak lo de man mi sal ngaar lam tor kon de nga gis dof bu am class dama ne nga jog nga ñoo ñu dem essayer liñ jund am to lo wax ki lu ko piki di digal do jogal am to yaaye bagage bi taam bay pa ko piki dama jam da nga bëgg boy dem man la defal yaram neen da nga bëgg sa papa bu la woy man la lalantira do ko dem wuy ji man dama xam sa papa lu mu lay doye yaay xam nga sa papa ma xëri lamay doye yaay ma ñam ma xëri jox ma xaaliss bi fokk ni man daf ma mëna jënd yaay nak sama papa moma bet tay daba yow yeuremo sa bop yeuremo ma yow ma xari mi di sa mbokk lokoy bañe ma xari mi ken gënuko duggal ci mom mom la la gëna gisel xamna nak da nga nara tok fi ba sa dom ji juma am jëkër sa kaw am dom nga mur seut bi musay nga kontina tok fi rek gis nga way way nga sogo am daanel man da li yep nak ma xamne ak sa papa yeuna ko pou lo wax yaay may deglu rek mais yaay sa papa daf ma bet ndax sa papa age bi mu toll ni xam nga lan la waron def yor ko rusam tok di ñaanal ak njabotam mais pa di ma wo di ma makro li ngay nasako nocci yep xamnako sa xel mi yep ci alkaidi mi nga ko tek yow aduna du yag ba alkaidi mi tak la ma nga ne tak jabaram yor njabotam yow mëno dimbali sa bop dimbali ma ngir yalla yaay na fi sax ni kuy ah waye sen mbok mi ngeen bëgg jañax mako nangumako tay nangumako so parce que bëggumako yaay xol du li mo koy fay yow ya yow man nga koy wax waye do ko wax sa pa wa lol nga fokk man nga koy wax waye do ko wax lol nga fokk ya boy dafa lu la neex wa ki nit la do do ko melni da ko di deug bi dima la wax boy yom na di ñewal ba ci rond point bi nga jadd la ci fofu mbar mi ñu won la ko waye géographie lan yow li ngay wax nono gëna compliqué boy jaral ni mala wax rek nga ñew dam nga gos damal droit damal malay sen damal bu tortu ndew arrière malay gis de coin lakatu nonou rek yow nga def ma seigne ma ñew taful non ci coin bi bul bouger fofu de taful seral nonou ma ñew mer tam amal jom bu ñe nek mbet nek ci mbar mi di liggey nga taxaw di wax telephone di expliquer da sa expliquer bi yeb lu ne ci mbar mi nga sat ko def sa poche dem jaay mbar mi ay sat to ko jog ko wax lol bo baxon un bi duma xey ci mbar mi keur ga lay tok nga may ngay jéra mbar mi fi waruma fi xey ci ya ma fi wara nekkal ta xamni lekuma nga baay la lo tes ni a sa dala tax nice oh ki may waxal ni dafa am luñu ben job buñ doon job wa yo jobu lan nga wara job lu dudu nek ci chambari bay yi chambari mam bi xamni sax nonok mama han ko nga nek ci benen ay tiabu xiy yoy nek yenen dudul yi han di maton han am nice man te dina la xamal ben affaire nak sa yu ma genné nga ñibbi wala nga doxi te do taggo bu amate do to xey te di nga genn kër gi abal ma Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que
Tok sala lu goro nak dafa baxul ñun duñu koy di def dëgg ñu gisuma la ci suba ak légui dama ñewon doon defar nek bi le temps nogué di paré en parce que jappalé na ko bu paré motax ñewul won ñuma du lool dé jeneba man tejin la la porte yépp ya ci dess man nak ma leen jur yéena wara ñew ver man mais du man may dem ci yeen du deug bo xey nga fëgg sama buntu nima lolou gënu rafet demal andi ma cadeau bi mala tégal ci buntu ni cadeau wa gisna ni bari wulok ay conseil gisna ni tamit ken conseil wul ci sa sey te ken yokul ay bagage te comme man ma la jitu ci negu sey ay jigen lañ yon lama conseil la mermoz la jugé ci la muna lingerie pour wutul la fa ay bagage yu bax djeg bu ndaw da ngay xajam te gis nga sama papi mi bëggoon mu séti leneen fenn bëggoon woon bu bokk ci goor ñoo nga xamne dañuy am jabar ba bari di xooli mbedd ba jëg day mëna téjë gërëm ci bagage yi nak la koy mëna défé yaa ngi comprendre am ñu bari yo xamne du mëna ko mëna wax mais xamna ni bo yoré matériel yi di nga mëna montali yow nak yaa ci dess jëg bu ne nak yaay xam ni ngay toggé sa bop ci nak du rek benen bi ci dess moy li nga sonné rafet na torop mais man mako wara sol dama yakaral li ñew la gëna neex rek da dafa yiw da nga yakaroni mo mo gëna neex way yiw na mo ma sha Allah mais xalé ta xalé ngay seyel dama bëgg ngay sol ay jean yu tang ay baay yu serré ay crop top yu bax ay robe yu gatt permettu nga mo lo wa dafa lu la neex xalé nga dafa lu la neex am baay la nga tass say bagage dem Merci beaucoup.